mbokk internet yi ñoo ngi nuyu baax a baax di leen ziar ñu ngi taxaw ci nga xam ne nii ndaxte fekk fii si rond-point Yoff gannaaw influenceurs yi nga xam ne ñoo organisé ndog bi ngeen xam ne chaque année alors ndaxte ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay maa ngi nuyuwaale képp koo xam ne rek teew na tey ji ci sunu bés bi ak képp koo xam ne rek dooleel nañu. alors ñu gis initiative bi nga xam ne nii initiative bu rafet la influenceurs yi daal di koy organisé lan moo doon sa taxawaay. ah wane ni ñun ñëpp benn la l'union fait la force parce que tey jii ñu ci bëree bëri dañuy bëgg a def initiative bi mais dañ dul xam nan ak ban yoon la ñuy jaar tey jii ñun ñëpp nekk ay influenceurs wala ay artistes wala ay acteurs gis ngeen ni ñëpp a fi jaxasoo ñun ñëpp ñu ñëw booloo nekk benn comme que ñoo bokk même milieu bi jàppalante suñu biir ndax ñun bu ñu génnee clip sans influenceurs yi wala sans tiktokeur yi du dem tiktokeur yi bu ñu génnee dara sans pour autant que ñun ñu defaat ko du dem kon ñun ñëpp ñooy jàppalante suñu biir mu doon benn moo tax tey jii ñu organiser benn affaire defandoo ko ñun ñëpp macha allah. alors wax nga léegi si wàllu clip si wàllu musique si loolu la ñuy dugg tey dañu koy gis ndaxte mu génnee clip wala son si la nekk. du ma leen ne weer du ma leen ne mois mais ci fan yu gàtt ngeen gis ko. maanaam si biir koor. incha allah si biir koor incha allah. ban ci biir ak après koor gi ndaxte tàmbali na. alors est-ce que ndaxte ba léegi mën nga xaar si biir presse art wala. bien sûr. parce que lañ gis démb Aïcha Koné annoncé maanaam li nga xam ne ni moo koy waajal yow tamit nga annoncé ko est-ce que dafa mel ni seen bëri gaale rek seen bëri gaale ñooy ñëwaat wala. maintenant ñun ñëpp ay mag lañ maintenant nous sommes devenus de grandes filles sant yàlla ba ku nekk tey jii taxawal sa carrière solo sant yàlla ñun ñëpp macha allah. lan mën a xaar clip lay doon wala album wala lan. non album teel na parce que son première son lay doon solo kon bokk mënul nekk album mais juste dina nekk li nga xam ne moom mooy benn son bu ànd ak clipam wala du benn sax. nan la mën a boole nekk maanaam animatrice wala présentatrice Projet TFM di si boole carrière musicale am. pardon. maanaam cette carrière musicale ak maanaam journaliste bi nga xam ne yaa ngi koy def Projet TFM nan nga koy mën a gérer si loolu yëpp. sant yàlla parce que lépp loo gis ak temps parce que boo seetloo émission yi avant koor gi tous les lundis la woon tous les mercredis ak tous les samedis lundi ak mercredi moo doon nekk seetu bi samedi yi nekk weekend star mais bi koor gi commencé la ñuy di def léegi chaque samedi kese muy weekend star di leen gunge ba koor gi jeexee ñu reprendre sama carrière solo du ci yàq dara sama carrière musicale ndax loolu matinal bi la ngoon gi mën naa jël amuma benn problème. alors kon ñu gis sa ki nga xam ne nii mooy sa jëkkër génn yëkkati ay kàddu ne maanaam moom yow la nopp ba léegi fasawu la. alors nee na moom yow la nopp ba léegi te fasawu la da nga déggee kàddu yooyu bu nga dégg nga def. non loolu du ma si wax dara franchement question yooyu franchement du ma si bëgg di wax. mais dégg nga wax ni. si dégg naa ko. bu nga ko déggee ban réaction la. ndax. bu jotee rek incha allah dinaa ci wax bu jotee rek incha allah dinaa ci wax. observation nga jàpp. bëgguma wax ci loolu moom bu ko dee bu fekkee mën nañ changer maa ngi ci loxoy Prince Art sama loxo famille sant yàlla bu wér. maa ngi ci loxo Prince Art ak loxo képp koo xam ne rek mu ngi support ndax maa ngi solo ak ci loxo yàlla. maa ngi ci loxo yàlla maa ngi ci loxo yàlla. waaw. du ma wax ci loolu de ba tey. du ma wax ci loolu ba tey. maanaam pour muy leer ndaxte nekkul si loxo jëkkëram mais mu ngi si loxo yàlla. du ma waxagum dara maa ngi sant yàlla maa ngi sant yàlla. mën nañu wax ni porte de voix nga ñoo ngi jëm si ay élections ban conseil ngay am pour jox ko maanaam jeunesse. bon juste benn affaire di leen remercier tout d'abord balaa dara je vous remercie ñi nga xam ne yéenay def wàllu journaliste parce que c'est un métier boo xam ne yéen rek yéenay xam ni ngeen di daj sur le terrain ñu bañ a wax dëgg parce que jaar naa ci école physique jaar naa fa
ci yàlla defal jàmm may leen ci lépp li ngeen xam ne yéen a ngi koy sëñ ñëpp ñi ngeen xam ne tey tamit wis nañu ci sunu joxe ndog bi ñi nga xam ne jàppale nañu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni que yàlla rek moo am seen fay te